ngir am ay xibaar yu leer te wóor ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale. abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG Production. ASG Ahmadou Sokogën. jërëjëf borom Touba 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 ragal péete mën naa tax ba nit ñàkk lam amoon banaa ñépp tey faf mooy ci buumu borom Touba jaloorey borom Touba xanaa rëy ga yim na leen da ko nettalil boppam ku mën tey na moom Touba fa wallaahi ànd ak yow bisub biñ ci doy na lay ku juuyoog Sëriñ Touba du gis gaay jëm Touba bu ni xoon borom Touba ku di nga torox fasa sa kët yërmandeem jaa tax nde kon kenn du dem Touba rëy yi jëf te wét ca lool xuloo dawoo jaaxle woo xanaa men mbubbum ndam mi am yaa ko sol Touba waxoona bu dul kon diw samay mbir du jëm kanam danga jéggi mbindeef yépp lee tax nga am Touba mosoo daw ngirub saay saay tawaaju fi dégg tey bu koy pont doon jam dootu tal mukk waa Touba talooy wax mosoo fa waxtu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu ci turu Serigne Cheikh jawriñu Serigne Saliou ak ci jotaay ak gunge suñu kilifa yu baax yi toog di ay njabootam ak mboolem jullit yi kàddu yi nag ñu ko sëriñ bi tënkee gàtt na lool waaye buñ ko saraa mën nañ ko jee faraan kon ñu ñaan Serigne Touba mu dimbali nu ba làmmiñ wi mën a jot li kàddu yooyu danañ ci lot lool waaye yal nañ defal tawfiq te bu jógee ci làmmiñ wi xol yi dégg ko noonu sëriñ bi nee na ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen sant mooy cant gi itam mu ne cant gi itam du mat a guddal ndax ki tax ñu sant mu ngi ne jàkk ak bëtam dina xool mu ne ñi ñëw ak ñi fi fekk ak moom ñoo bokk benn pas-pas te mooy liggéeyal Serigne Touba nee na pas-pas boobu nag yàlla na ko Serigne bi sàmmal te sellalal na ko ci barke Cheikh Khadim te moom mi taxoon ñuy liggéey te mu ne jàkk dina xool yàlla na ko yar boppam ci barke Serigne Saliou kon Serigne baa ngi nuyoo baax te sant di sant itam kilifa yi nga xam ne yónnee woon na ci ñoom te ñoom ñëpp ñu teew ngir jàppale ko ci liggéeyu Serigne Touba bii nee na kilifa yooyu yëpp mi ngi leen di sant bu baax a baax di sant itam mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom itam buy si nañ ànd ak kilifa yooyee di ñaan Serigne Touba mu nangul leen seen liggéey di sant bu baax di sant bu baax di gërëm it ñi nga xam ne ñoom ñëpp taxaw nañ ci liggéey bi ñii seen i doole ñii seen i xalaat ñii seen i alal ñii seen i jot ñoom ñëpp Serigne baa ngi leen di sant di leen ñaanal Serigne Touba mu yokku leen di ci beral nag ak cant taalibe bii di taalibe Serigne Saliou mi ngi nii toog ci jotaay bi mu ngi sama versaire fu nga xam na li muy daj ci liggéey bi ak li muy daj ci legal ngir Serigne Saliou kon mi ngi koy ñaanal tey sàkku taalibe yëpp ñu ñaanal ko tey sàkku taalibe yëpp itam mu ñaanalante suñu biir mu doon taalibe Serigne Touba ba faaw te seytaane ba ñëw fëkk bànneex ba ñëw fëkk adduna ba ñëw fëkk Serigne baa ngi sant bu baax mi ngi sant bu baax bu Serigne bi santee rek nag daanaka wax ji jërëtu sara lépp day daal di mat Serigne bi sant na
te mi ngi ñaan wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu kon seen xaari ñaan ñu léegi sunu borom faj suñu aajo ci barke sool xam ko gaaw xatum wam sa seg léegi gis nañ tayam di gàccee li démbam renam dàq daaw ña daa takk njàngal te koy jéema lor ndaxam seeni jeexit saxul lépp fa saaw ña sampooni foote ka daa nas lu bon amuñ ndam te laaluñ lañuy jéema laaw dañoo mbëkk ciw doj ba seen bopp toj ñu yoñ joxle seen mbir wasaani pitaaw bañam yépp jiim nañ mu des fii bérëx mbiram jëm kanam seeni mbir jëm gannaaw ña daa tëf li ci wëñ di xancak di fas badam dillu seeni palem seeni xaaw ña daa wër di daanak di rangoy tëndën ësël tey bëggoon nañ di buurub jaxaaw mbërumu yàlla maa ngi te maa koy wayal te duma deeti fendal ba bis bañ ma ngaaw mbërumu yàlla maa ngi te maa koy wayal te duma deeti fendal ba bis bañ ma ngaaw donoy Mustafa ngi tadif xaadimam te moo duy bagaanu ku fi ñëw di baaw ña doon baaw ba waameem walee kiinu nañ bu leen gantu waameem ba seen mbir di ñaaw bu réew mépp maaseen nangul ko ku mayam te jiital ko kon leeg nu mel ni njanaaw bu réew mépp maaseen nangul ko ku mayam te jiital ko kon leeg nu mel ni njanaaw. ngir am ay xibaar yu leer te wóor ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG Production.